Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokki silatu rahim askanu jaxate noo ngi leen di nuyu di leen ziar. Nu dikkaate yéen ci seen jotaay bii di kaay jàng tey nag di ñaareelu jotaay bi nu ciy jàng téere bii di Laxdariyu mu mel ne jotaay bi wees jëloon nañu sunu bind bu njëkk kon nag tey dañuy dikk ci bindum ñaareel bi mu tàmbalee ci wa yatuuba ilallahi subhanahu qabla an yasqata alayhi wa yatuuba te muy tuub moom mu kàllaf ilallahi jëm ca yàlla subhanahu tudd naa sellam ga qabla an yasqata njëkk muy seññ njëkk muy mere alayhi ci moom nee na war na ci mu kàllaf mi saa su nekk rekk muy tuub di dellu ci boroomam subhanahu wa taala njëkk mu koy mere kon nit ki bu mu xaar def bàkkaar bu rëy ngir tuub waaye fu mu toll rekk nay tuub moo tax yonent bi daan wax ne dee leen jéggalu yàlla ndax man bis bu nekk dinaa jéggalu yàlla lu mat juróom-ñaar fukki yoon kon loolu day tegtal na rekk nit ki saa yu nekk rekk war nay tuub di dellu ci boroomam moo xam def na bàkkaar bu mag walla def ko moo tax mu ne wa yatuuba te muy tuub ilallaahi jëm ca yàlla subhaanahu wa tudd naa sellam ga xabla an yasqata njëkk muy seññi mooy mer mu tar njëkk muy mere alayhi ci moom war na ci mu kàllaf saa su nekk rekk muy tuub dellu ci boroomam njëkk mu koy mere wa shuruutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yacuuda ila danbin fi ma baqiya alayhi min umrih wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabisan biha wala yaxillu lahu an yuwaxira at-tawba wa shuruutu tawbati sharti tuub an nadamu mooy rëccu alaama ca la nga xam ne faata rëcc na ko wa niyatu ak yéene an laa yacuuda ci muy bañ a dellu ilaa danbin jëm ci bàkkaar fii maa ci li nga xam ne baqiya des na alayhi ci moom min umri ci ak dundam wa an yatruka ak muy bàyyi almasiyata mooy ga fii saatiha ci waxtoom wa in kaana ndegam nekk na mutalabbisan di aji làmboo biha ci moom wala yaxillu du dagan wala yaxillu du yell laxoo ñeel ko an yuwaxira muy yeexe at tawbata tuub nee na tuub nag dafa am ay charte yoo xam ne ku ko matale rekk day wane na sa tuub sunu boroom mën na koo nangu tey def nga li ñuy wax tuub gu sell charte yooyu nag ba ci njëkk mooy rëccu li la joto faat li la rëcc bàkkaar bi nga xam ne rëcc na la ba nga def ko nga rëccu ko bu baax a baax naqarlu ko lool ci sab xol rëccu ko bu wér a wér ne dootoo ca dellu ñaareel ba mooy yéene li des ci sag dund dootoo ci defati bàkkaar boobu ñetteel ba mooy bu fekkee ne bi ngay tuub dafa fekk ngay def moy ga ngay def bàkkaar ba na nga ko daldi bàyyi ca saasi waaye bul yéexe tuub ga naan naa bàyyi ba yeggale door a tuub walla naa bàyyi ba jëm mag door a tuub walla naa bàyyi ba bés sàngam ma door a tuub walla naa bàyyi ba mën a dem màkka door a tuub
déedéet yooyu kenn du ko wax. kon nit ki saa yoo xamee ne mi ngi def ak mooy yàlla rek na ko daal di bàyyi ca saasa rek saa yoo xamee ne xelam dem na ci tuub rek bu ko fekkoon di def mooy ga rek na daal di bàyyi mooy ga ca saasi. ci misaal ki nga xam ne daa teg biteelu sàngaraam di naan bu xelam nekkee ci tuub rek na daal di bàyyi ci saasa waaye bu wax naa yeggale biteel bi ba noppi. ki nga xam ne day njaalo su xelam demee ci tuub na daal di bàyyi ci saasi bu mu wax naa yeggale ba noppi. ki nga xam ne it day def ab bàkkaar waxtu wi mu ko mënee am kàttanu def ko na ko daal di bàyyi waaye bu mu wax waaye bu mu ca nekk nuur ci rek dem ba tële mënatu la def bàkkaar ba tax mu ne léegi tuub naa. niki koo xam ne dana naan sàngara wala muy tux ak yu na mel ba jële ca tawat ñu xamal ko ne ko boo ko defetee mën nga cee jaara ñàkk sa bakkan tax mu ne léegi tuub naa. loola dee su ko tuddee tuub bu sell. moo tax nit ki waxtu wi nga xamee ne am na kàttanu def bàkkaar bi ak man-man bi waxtu woowee lañu bëgg mu daal di koy bàyyi ca saasa daal di koy tuub bu ko defee rek des na ko mën a tuddee tuub gu sell. wala yaqulu xatta yahdiyani allahu fa innahu min alaamati alshaqaa'i walxidlaani wa tamsil bashira. wala yaqulu bu mu wax xatta yahdiyani ba mu jubal ma allahu yàlla fa innahu naka loolu min alaamati shaqaa'i bokk na ci màndargam texee di wal xidlaani ak geccingal wa tamsil bashirati ak muurum xol. nee na bu mu wax naan mën kat naa bàyyi rek ba sunu boroom gindi ma. suñ boroom daal mooy jubal ku ko soob kon man daal naay topp sama bakkan rek di nekk ci li ma neex suñ boroom saa yu ma jubalee rek ma jub. nee na loolu dafa bokk ci màndargam texee di ku koy wax rek day wane ne kii ku nar a texee di la. day wane ne kii de ku sunu boroom génn ci moom la mooy xislaan muy geccingal muy wane ne koo xam ne suñu boroom dafa génn ci moom. màndarga la it muy wane ne kii xolam dafa wow xol ba dafa muuru nga xam ne ak leer mënul caa tàbbi wala dara ci ak leer nekkatul ci xolam. moo tax kon jekki naa yàlla daal mooy baaxale ku mu jubal nga jub ku mu baaxal nga baax. loolu ëpp naa wax loolu màndarga texee di la ak geccingal ak muurum xol. wa yajibu alayhi xifsu lisaanihi min alfaxshaai walmunkar wal kalaami alqabixi wa aymaani talaaq. wa yajibu dana war alayhi ci moom mukallaf xifsu lisaanihi sàmm làmmiñam wattu làmmiñam minal faxshaayi ci ñaawteef wal munkar ak lu ñu sib wal kalaami ak wax alxabiixi ji aji bon wa aymaani talaaqi ak ngiñul fase. nee na war na ci mukallaf muy sàmm làmmiñam waxtu wu nekk rek ci ay wax yu ñaaw lépp loo xam ne ñaawteef la rek muy sàmm làmmiñam di ko wattu ba du ca jaar. waaye war naa sàmm aw làmmiñam sax ci lépp loo xam ne rek lu ñu sib la ak jépp wax joo xam ne wax ju bon la. war na it mu sàmm aw làmmiñam ci li ñuy wax aymaani talaaq muy ngiñul fase maanaam di giñ ci fase sa soxna ni ki koo xam ne saa yu wax werantee dara rek daan ne bu fekkee waxuma dëgg day fase naa sama soxna walla su ma nammee def ndàngam de kon fase naa sama soxna. ngiñ lool yi dañu koy tere képp ku ko def day yell ci moom nu yar ko day yell ñu yar ko. bu ko defee ngiñ moom
na ko borom risaala waxee woon rek fa man yaxlif fal yaxlif billahi aw li yasmut. képp koo xam ne da ngay giñ ci yàlla wala nga noppi. ngiñ nag dañ koy séddale ci ñetti xaaj. dafa am ngiñ lu dagan, am ngiñ lu xaraam, am ngiñ lu ñu sib. ngiñ lu dagan mooy giñ ci yàlla ak i meloom. loolu jullit bu nekk bu demee ba toll foo xam ne wax na dara ñu weddi ko te la muy wax nekk dëgg ca moom, bu boobaa dagan na ci moom mu giñ ci yàlla ak i meloom. ba ca topp mooy giñ ci yonente bi wala giñ ci kaaba ga wala ci ay sëriñ ak yu mel noonu. yooyu dañu koo sib. ngiñ li xaraam nag mooy ngiñ ci loo xam ne yéefar yi dañ koy màggal, lu mel ne giñ ci Laata ak Uzza wala seen xërëm. loolu dafa xaraam. moo tax kon mukallaf daal bu mu giñee ci lu dul yàlla ak i meloom. wa intihaaril muslimi wa ihaanatihi wa sabbihi wa taxwiifihi fi gayri xaqin sharciyin. wa intihaaril muslimi ak gëdd ab jullit, wa ihaanatihi akuk doya dalam, wa sabbihi akuk ŋàññam, wa taxwiifihi akuk ragalloom, fi gayri xaqin ci lu dul àqa sharciyin bay ko jug sharia. wa intihaaril muslimi ak gëdd ab julit, wa ihaanatihi akuk doya dalam, wa sabbihi akuk ŋàññam, wa taxwiifihi akuk ragalloom, fi gayri xaqin ci lu dul àq sharciyin bay ko jug sharia. yellul ci mukallaf muy gëdd ab jullit, di gëdd moroomu jullitam ci aw làmmiñam, wala mu koy doyadal ci aw làmmiñam, wala mu koy ŋàññi, wala mu koy ragalloo ci lu dul àqay sharia. kon mukallaf dafa war a sàmm aw làmmiñam ci di gëdd ab jullit, wala mu koy doyadal, wala mu koy ŋàññi, wala mu koy ragalloo ci lu dul àq sharia. waaye nag bu fekkee ne jullit boobu kat dafa nekk ab saay-saay, maanaam koo xam ne day feeñal ak caay-caay te nëbbu ko, ku mel noonu moom mënees na ko gëdd, mënees na ko it doyadal ngir rekk mu mën a dikkaat ci njub gi, bàyyi caay-caay googu mu nekkee. kon ab saay-saay moom koo xam ne day feeñal ak saay-saay di ko fésal, kooku kenn ci jullit ñi waru koo may xar kanam bu leer, waaye dañ ko war a fasal kanam ngir mu mën a dellu si. naka noonu it koo xam ne day def lool sariya bëgg ko, kooku mënees na ko xupp di ko ragalloo ngir mu mën a dellu si. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla na yàlla defal nu ak dégg akuk jariñu. jërë ngeen jëf.